Sénégal trahison dafay yàgg Sénégal trahison dafay yàgg moo tax sëñ bi ne sooy dund sa dund gi jeexal ko ci yàlla ndax say mbokk ñoo lay njëkk a trahir sëñ bi nee na nit bu deewee mook mbalit ñoo yem ci kër ndax mbalit mi bu feesee dañ naan nañ ko tuuri soo deewee ñu ne nañ ko suuli trahison ci say mbokk lay njëkk a tàmbalee boo deewee dañ naan nañ ko suuli dañuy sonal day xeeñ gara nañ ko sànni mu ne bu fekkee xol boobu yàllaa ci ne yàlla danaan yàkkamti ngeen koo sànni ji mais yàkkamti naa ko teeru kon booy dund sa dund gi jeexal ko ci yàlla trahison dafa yàgg ci dëkk bi Baye mun naa la wax benn affaire dëkk bi ay kilifa dañ ko condamné ci côté buur ci côté sëriñ mën naa la limal ay sëriñ yoo xam ne dañoo condamné réew mi deewuñ sax ci biir réew mi mën naa la limal ay buur yoo xam ne dañoo condamné réew mi deewuñ sax ci biir réew mi ndax ay traître nekk say biir mbokk say propre mbokk ñu lay xeex mais nag dëkk bi nii la mën a mel parce que ci biir dëkk bi ngay fekk ville boo xam ne ci biir ville bi ñaari kiiwang fa yoo xam ne dañoo waroon daje te dajewuñ muy Gorée ak Ngor Gorée ak Ngor ñaari îles yooyu dañoo waroon daje dañoo ñëw ba tiim Dakar ville bi taxaw looloo lay war a woon ne xoolal traître de dernier degré yi ci dëkk bi la nekk ci capitale bi Baye man mënuma comprendre benn kaawmaan boo xam ne depuis 10 ans depuis 20 ans mu yor gàlleem di ko alimenter di fa joxe dund di fa joxe yére di fa joxe lépp alimenter kër gi kër gu baax nelaw ba doyal feebar faju lekk ba suur naan ba màndi lépp mu koy alimenter tey benn mbas am ci àddina bi mu deeyoo Europe Macky Sall ne nañ ko fa bàyyi te ñëpp kenn umpalewul ne Europe ku fa dee dañ lay lakk def la poudre ëf mu naaw boo amee possibilité ba jënd fa bàmmeel soo ko munta fay ñu sulli sa néew ci koo xam ne moo la yor ay année di la alimenter nga seetaan ñu def ko loolu diaspora bi ñëpp di def ay vidéo di mettit lu loolu Sénégal mel ni dara xewut dara xewut Sénégal hypocrisie dafay yàgg Sénégal ngay gis ñuy rey étudiant Baye commerçant bi teg na yoonam newu ci Sénégal ngay gis médecin yi di kaas ay hôpital enseignant bi teg na yoonam newu ci Sénégal ngay gis handicapé yi di kaas ndongo daara yi teg na seen yoon newu ci partage boobu noonu fekk mu ngi am fii ñu nekk duñ fi jóg Sénégal tey étudiant bu deewee bépp Sénégal war na manifester ne deretu étudiant waratul tuuru muy jaaykat bi muy kii bi Sénégal peuple bi yépp ne deretu étudiant na fi yem parce que qui sera le prochain Baye sénégalais du xalaat comme bu doon man non danaan moom la rek sénégalais ngay dóor papay jàmbur mu ne papay jàmbur la sama yoon newu ci nga dóor papam mu ne ñëpp ñëw àtte ko wala ñu sotle ko dafa égoïste bopp sa bopp tête sa tête la ñuy dund xeetu trahison boobu moo metti moo tax sëñ bi ne booy dund sa dund gi jeexal ko ci yàlla parce que ñii ngay servir nii ñu doon ay consommateur ngay liggéey ay année di leen jox ñuy lekk tey boo amee problème Europe seen yoon newu ci boo amee problème ci biir dëkk bi seen yoon newu ci quoi ñëpp leen waroon doole njukkal nit loo néew loo ñàkk am na benn part boo mën a def bu mettit lu injustice ñëpp waroon nañ def ay vidéo posté ko def ko WhatsApp def ko comme noonu ñuy defee oustaz yooyu di nga xam ne ñooy wax li leen intéressé ñu leen di kii ak yooyu oustaz yooyu di wax ci sëy ak ay amour ñu booy di leen estati noonu lañ waroon estati bépp vidéo mettit li Macky Sall wax pour mu jël ci ginnaaw mu dellu ci ginnaaw sama néew sama réew sama néew sama réew sama néew sama réew sama néew sama réew ñëpp ko war a def mais sénégalais moo mel noonu daal moom boppam quoi aussi ba kañ